Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar mercredi 21 février 2024 mu mel ne jëf amati na ci maître Ngagne Demba Touré ginnaaw rek bañ ko arrêté tey ji ca matin ñi di waa dik fekk ko biir këram arrêté ko mu doon arrestation boo xam ne gàcce ak ruslu ak naqari xol gu bari rek la ci sénégalais yi jëlee kon fii ñu wax ak yéen ñi ginnaaw ba nga xamante ne rek audition ba daal dina jeex moom mii di maître Ngagne Demba Touré kon jamono yi daal dinañ koy transféré ca prison bu Rebeuss mu doon jëf joo xamante ne rek ñu bari gàcce lañ ca jële waaye it naqaru xol ndax kat ku ne xam ne moom mii di maître Ngagne Demba Touré ba mu ñëwee léegi ci ñeenti fan rek lay toll waaye kon mu mel ne audition ba ginnaaw ba nga xamante ne jeex na kon fi mu toll nii daal di lañ koy transféré ca prison bu Rebeuss. Source bi nag ñu ngi ko jëlee ci Walfadjri mu doon loo xamante ne rek ñu bari jamono yi dañ ca amee xol bu metti waaye it daal ci amee rek ab naqar ak ruus waaye fi mu toll nii mu mel ne moom maître Ngagne Demba Touré ma nga ca prison bu Rebeuss kon mu doon jëf joo xamante ne rek ñu bari ci askan bi daal ña ngay sàkku rek ñu libéré ko ci ñu mu gën a gaawee.